salaamaaleykum mbokk internet bu Oxy7.net ñu ngi leen nuyu bu baax di leen gërëm di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen Oxy7 rajo en ligne Oxy7 TV de nuyuwaat nañ leen fi ñu leen daan nuyoo tey nag dañu seet si soo xamante ne frère la ci ñun di xale boo xamante ne ci aar bi lay yëngu ñu koy wax Papis Balde Bana Papis nuyu naa la. waaw maa lay fay di la ziar di la jox sa wàccuwaay di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu samay fans bàyyiwuma kenn maa ngi nuyu ñëpp. di leen char di leen bëggee di kontaan ci yéen bu baax a baax. waaw jërëjëf Papis ñun tamit ñoo la gën a kontaan parce que dalal bi wax dëgg yàlla am na solo mais dañuy dem directement ci li nga xamante ne moo di question yi Papis pourquoi nga choisir musique lan moo la dugal ci musique bi. waaw musique mën naa wax ni amour la quoi et puis moo bokk na ci aussi lu yàq sama jàngu quoi waaw musique moom bi ma koy bëgg boobu mu nekk ndaw quoi presque di toppandoo woyu jàmbur yeeg yooyu comprendre nga te mbir moom boo ko bëggee mu jël sa temps rek. da ngay dem ba pour nga bokk ci biir day yomb quoi yee bi ma demee ba ci biir nag ci laa xam ne man lii laa war a def quoi yee ma dëggal ci sama bopp nag. su damay dëggal loolu nga xamante ne loolu nga wax rek Papis parce que su may wax dama naan ci Soriba Kouyaté laa la njëkk a gisee maa ngi koy nuyu au passage mu mel ne instant bi da nga nekk carrière solo lu waral loolu. waaw carrière solo bi waaw xam nga tey nit koo gis muy aw rek suba ñaan na yàlla ñu aw ko yee loolu la. ñu nekk fa liggéey bu nice amuñu fa benn problème nag franchement nekk fa nekkin bi nice mais bi mu jotee nag xam nga ci laa jéem a imposer sama bopp dëggal sama bopp jéem a dégager li nga xam ne moo nekk ci man quoi waaw mais boobu ba tey aussi yàlla mi ñuy suturaal quoi waaw gars yi di ci jàpp bëgg affaire yi muy nice trop waaw moo waral ñu dem ba tey ñeme jël ay projet pour imposer ko quoi. dëgg la Papis loolu yëpp am na solo suñu xoolee sa parcours li nga xamante ne moo di musique amour la woon parce que loo xamante ne yàqal na la sa njàng kon dem nañ ba nga xam ne benn moment loolu nekkatul ay fo say projet ci musique bi lan la Papis parce que temps yi tamit ay son yu doy waar a ngi génn muy jógee ci yow. noonu la demee waaw gis nga boobu ak léegi nag def nañ fi affaire yu bari ndax génn nañ fi morceau Baye Niass ci koor gi waaw mu am ci ay mbetteel yu bari ay sëtu Baye Niass sax woo ma waaw rafetlu affaire bi xam nga boobu ba léegi nag tooguñu parce que boo xoolee Papis Balde mun nañ ni chaque 2 mois 3 mu génne morceau bu bees waaw bokk yi génn sax ak album bi ba tey bokkul waaw ba tey bokkul loolu lépp li ko waral mooy liggéey bi ak tarbiya bi waaw parce que nit ki moom lépp li ngay liggéey mu nekk ci yow nga gëm ko rek mun nañ ni lépp loo ci bëgg a def aussi day yomb quoi oui c'est ça. waaw Papis damay ñëw toujours rek ci Mame Baye Niass boobu parce que son boobu yëngal na li nga xamante ne moo di jamono képp koo xamante ne rek da ngay wax ashhadu an laa ilaaha illallah rek son bi dugg na la inspiration bi nan la ñëwee Papis. waaw inspiration bi moom ni mu ñëwee mooy bi ñuy waaj koor gi laa toog ma ne il faut man tamit ma am lu ma participer ci koor gi quoi waaw Baye Niass nekk sama koo xam dama ko bëgg waaw parce que ñun ñëpp ay jullit lañu tey woykat amul frontière suba mën nga woy Serigne Touba woy keneen ak keneen waaw ñu opté loolu am kuñ ci waxtaanal mu jox ñu ci ay affaire bu ko defee ma engagé woy bi nag mais woy bi nag bi mu génnee ma ni daf ma def mbetteel parce que man jot naa ci ay appel fu nekk waaw mu nekk loo xamante ni waaw rëccuwuma ko daal waaw rëccuwuma ko yee. dëgg la Papis parce que Mame Baye Niass moom ay mbiram mi ngi noonu amul ay tànk ginnaaw ay tànk kanam la am nga def ci morceau suñu borom def ci sutura ak succès wax dëgg yàlla képp koo xamante ne déglu nga ko rek sa xol neex na mais dañuy ñëwaat ci li nga xamante ne moo di Soriba Kouyaté dañ leen doon gis ngeen yéen ñaa ngeen doon ànd léegi lan moo ko waral ku ci nekk dafa jël yoonu boppam wala ku ci nekk daal dem carrière solo moo la gënal parce que diwo boobu neexoon na de Papis. waaw neexoon na affaire bu nice la woon surtout boo xoolee morceau Ndeela bi waaw nice na trop quoi parce que foofu moom mën nañ ni yàlla daf ci def barke quoi waaw ànd bu nice la et puis lu rafet loolu moo fi nekk ba tey quoi amul dara loo xamante ni mën naa ko ci wax quoi mooy li ma wax sànq rek waaw nit koo gis muy awu rek suba dafa ñaan yàlla ñu awu ko quoi waaw noonu la demee waaw Papis Balde aussi ñaan na yàlla dëggal boppam ba boot ay nit waaw ñuy fayeeku ci loxoom waaw di wala di tedd ci loxoom ñaan naa loolu yàlla te maa ngi ci chemin boobu quoi. su ma déggee loolu mooy nit bu nekk da ngay ñaan avancement te moom la ñuy ñaan moom lañ lay ñaanal sax nag yàlla nañ la dégg fi ñuy dégg ay Youssou Ndour ak ñooñu ñëpp jomb la nag parce que nag dangaa liggéey rampe man xam naa dara ci li nga xamante ne ci loolu laay wax parce que Soriba Kouyaté moo tax ma xam la mais ci fulla rek laa la xam ak fayda ba pare tamit sa liggéey da nga koy jox ak def ay aw yu neex macha allah mais yàlla moom lu mu dogal rek loolu
moo gën sa frère la dafa jaar ni nga jaar ne mais dara nekku seen diggante xam nga Sénégal nag moom wax yi dañoo bëri c'est normal question bi ñëw pour nga leeral ci. waaw si noonu la demee li nga wax sax am na solo parce que souvent day am ñoo xam dañ may woo émission mais bu ñu may woo émission dañ may proposer loolu léegi su may xam ni yow suma carrière yëkkatiwu la waaw am na leneen loo xam ne moom nga dégg pour ñëw indil ko Papis Baldé. waaw mooy yeekatu fitna yi rek Papis. noonu la demee yeekatu fitna yi may waxaat encore une fois Soriba suma frère la mën naa ni Soriba suma rakk la suma frère la suma rakk la jàmm la ñu séqoon ñi daan ñëw soirée di baal si yëpp gis nañ amour bi ma doon dagager ci kaw chaîne comprendre nga dama doon ñëw yëngal ba mu neex waaw am jàmm ak soppe yëpp nag. bañ na ko ba am na ñu bëri ñoo xam dañ daan wax ne Papis Baldé wax mu naqari deret ci groupe WhatsApp yeeg côté yëpp mais fulla bi may wone la quoi parce que tamit nit ki li nga bëgg da nga koy fulaal waaw léegi nag moo tax man bi ma jëlee sama carrière solo ñi xam dëgg mooy ñu mel ni yéen xam nañ ni waa ji fulla moo koy may li muy def te lii mu nekk mën na ci réussir parce que am na fulla quoi mais problème daal man awma ko ak kenn quoi maa ngi sama ruux ak gars yi ñoom Lulu Ndiago ñoom Issa Touré gis nga sama gars yi daal sama xarit yi nga xam ne waaw ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon depuis xale ñun ñëpp ñi ngi nekk yàlla dimbal loolu rafet waaw gis nga benn instant quoi nit soo waxee loolu ay ñoom loolu njaago ak yooyu day nidu que ni say xaritu démb Papis ñoom ngay àndal ba léegi parce que àdduna loolu daf cee am solo tamit dañuy toll fu nga xamante ne succès daf lay yóbbu nga dem wut ay xarit yu bees te yaakaar naa ne showbiz demeewul noonu la demee parce que xam nga tey booy commencé di percer comme ñun dañuy gis lu ne man suma premier single aawo bi ma ko génnee mën naa la ni gis naa ku nekk parce que moment boobu amul contact ku ma wowul téléphone gars yi daw ñëw mais bi ñu ñëwee man yàgg naa ci aar yàggin boo xam ne am naa ci expérience waaw mais bi ñu ñëwee dama def stand by ñoom bu ñu gisee génnewoo dañuy taxaw ñoom li ñuy bëgg mooy tout le temps yaa ngi génne mais bi may soog a génn ak guddi yi du benn parce que guddi yi songu nañ studio yi songu nañ programme yi songu nañ lépp Papis Baldé amul jot mi ngi dóor waar nekkul ci discuter wala ci benn non dama gëm sama bopp waaw li ma am laa doyloo te sama musique du xaalisu kenn lépp maa koy jaayanteel suma bopp def ko programme yi may teg ak yëpp comprendre nga waaw mais di sant yàlla aussi ci côté boobu quoi waaw. dëgg la Papis kàddu yi am na solo leeral yi tamit leer na nañ damay fàttali suñu mbokk internet yi rek ni yéen a ngi ci seen émission Comédie des célébrités tey nag ñu dalal benn xale bu nga xamante ne Papis Baldé lañ koy wax Baldé Banna borom yu neex yooyu noonu rek nga xamante ne des fois mu génne yoo xam ne day yëngal jamono bu ko defee xale yi Papis daal di daw di ñëw sa complicité ak xale jigéen lan la coow li bari na de. waaw bari na de gars yi ñu ngi naan Papis dafa bëri gën ak ñi naan dafa nangam ak. mais da ngaa xew na xale yi la bëgg. non mais samay gaañ lañ nag parce que xam nga gis nga nag àdduna jigéen lu mu bokkul lu dem ñoom yàlla moo denc ci ñoom yu doy waar jigéen fu mu jubu rek dara mi ngi fa comprendre que yow boo nekkee ci musique yàlla dimbali la ñoom it ñu am fuñ la teg da ngay gën a fonk sa bopp xam ne am na lu ne ci yow quoi waaw man lépp lu may natt rek ci jigéen laa koy xool yaay man côté boobu. loolu sax c'est normal parce que jamono bi moo toll foofu jigéen moom doo ko gis ci loo xamante ne baaxul wala lu amul avenir dafa mel ne que ni dangaa nekk ci yoon moo tax xale yeeg mag ñeeg xale jigéen yëpp daw ñëw daal tamit Papis. mais mun na nekk de mais daal doy na waar quoi doy na waar maa ngi ñoom ay complice lañ quoi. waaw loolu moom dëgg la xale yi dañ laa bëgg mais ay projet Papis say projet lan la mën nañoo xaar Papis mu tëgg ci boîte de nuit ba Sorano ba Grand Théâtre sax yàlla waxul kenn dara Papis. waaw ba international sax parce que ñun ñi ngi wax ak ñëpp xam nga aussi ñi ngi may woo fépp am na label yoo xamante ni pare woon nañ sax pour ñu signer fa. ñoo xam ne découvrir nañ suñuy morceau parce que xam nga label production yi aussi dañuy bëgg di xool sa fort comme genre morceau Baye Niass ak yi génn mooy nga mën a wàcc ci afro yi am na côté yoo xam ne ñoom buñ la ci gisee nga mën ko rek dañuy mën a daw ñëw ci yow quoi waaw mais man nag boo gisee li tax dew ma ci label mooy dafa am nit ñoo xam dañu yàgg sonn ci sama ginnaaw tey label mën nga fa dem yow artiste bi rek yaay gis sa bopp waaw mais boo fekkee da nga dëggal sa bopp comprendre nga suba mën nga dem ba yàlla dimbali la ñoom ñëpp ñu mën a tedd ci bagage yi. Papis dagguma la sax mais li ngay wax ni day mel ni nit bu nga xamante ne dafa am joli cœur parce que tamit bu la neexoon nga égoïste di xalaat sa bopp mais comme que yaa ngi xalaat ñi nga xamante ne ñoom la yàlla booleel joli cœur nga dafa mel ne. waaw non noonu la demee man moom gis nga fii sax ni mu demee la mais gis nga da ngay ñëw fekk gars yi fii ñun Baye Fall lañu añ beeg mooy loolu xam nga amuñu problème boobu man du ma téye dara su ma àndaan ak nit ñu dem ci kilifa mu jox ñu xaalis ki ma dendal laa koy jox moom mooy xam ñaata la parce que man liggéeyuma pour xaalis dama xam ne xale laa te suma carrière mi ngi sama kanam
am na ñoo xam ne ñoo nekk Europe di découvrir samay morceaux ñoom ñoo gën a xam sama talent sax que Sénégal parce que man damay woy ci lépp comprendre nga waaw ragaluma quoi parce que tamit jaar naa ci ay comme li nga wax rek am na fu bëri fu ñu dajee waaw fu ñu daje ma ci sonn man daaw ma yem sax ci soirée kese maa daan wàcc ci terrain bi di jaay ticket yi di woo nit ñi ñu ñëw waaw maanaam fa ma jógee defuma fa lu ñaaw waaw moo tax yàlla ibil ma suma yoon mais su ma fa nekkee woon lu ñaaw tey kenn du ma dégg mën naa génne benn morceau ay kenn du la fii waaw noonu la demee quoi waaw mais projet yi daal ñun ñi ngi fi d'ailleurs album bi pare na mi ngi studio le 22 passé la naroon génn waaw mais dafa am benn kilifa gu mag gu ma woo ma ñëw ñu waxtaan mu ne ma nag moom dafa bëgg jël album bi en main léegi nag moment bii gars yi def nañ projet bi ba pare dañu war a dem tourner Casamance bi yëpp war a dem Ziguinchor Sédhiou Tamba Kolda yooyu yëpp gars yi kale nañ date yi yëpp actuellement bu paree rek dañuy lancer affiche yi ñi ci war a dem yëpp comme ñu mel ni yéen ak ñeneen ñu waaj biche yi ànd ak yéen tournée bi ku ci nekk li nga ci war a gis sa bopp nga xam ni loolu la quoi. dëgg la Papis dagguma la sax mais yow suñu xarit nga lépp loo xamante ne woo nga ñu ci rek lu mu fekkoon ñuy def dañ koy bàyyi ànd ak yow parce que wax dëgg yàlla bi ma la xamee ba léegi da succès fëkku la lenn fëkku la biñ la soxlee pour émission da nga ñu ubbil say porte may ñu jàmm may ñu salaam waxtaan ak ñun damay fàttali toujours suñu mbokk internet yi que ni yéen a ngi seetaan seen émission Comédie des célébrités ki leen koy présenté mooy Khadija Rassoul waaw Khadija Rassoul toog nag ak sama frère di Papis Balde Banna mais Papis dañuy ñëw nag ci li nga xamante ne moo dernière question bi muy sa mbokk artistes yi ban relation nga am ak ñoom Papis. waa jàmm laa am ak ñëpp man moom bañ a guddi gi ay démb gise sax dañuy dawal seen oto gaare woo ma téléphone lu ne ñu détail ay 2 heures de temps téléphone man jàmm laa seex ak ñëpp te yàlla dimbali ne ma artistes yu mag yi fi nekk yëpp avant may jël suma carrière sax am nañu jàmm am nañu respect dama daan dem seeti leen ñu mel ni El Hadj Keita ñëpp dañuy déggante nice waxtaan ay Bass Thioung dañuy viante statut dañuy xam nga awma problème ak kenn jàmm laa seex ak ñëpp waaw mooy li may wax rek Papis Balde doomu Pikine la juddoo Pikine màggee fa mais tur bi ma yàlla teel a may ci seen biir mooy man dama gëmoon li may def waaw gëmoon li may def ba ma dem sax soirée nit taxaw ne ma yow yaay def nangam ak nangam doo jaay sa bopp mais daawuma ko gis waaw ibil suma porte ñëpp suma téléphone awma problème quoi man daal maay xaritu waaw gars yi quoi. waaw loolu moom du ma koy dëggal xaritu ñëpp nga wax dëgg yàlla woyof gi ak tamit li nga xamante ne fu ñu la woo nga répondre ci li nga xam ne moo di invitation yeeg yooyu du ñu ko yombalal te ñun suñu liggéey moom ku ñu ko yombalal rek yaakaar naa ne yaay doon suñu xarit léegi Papis dama lay bàyyi nga tàggatoo lu neex du doy mais dañ koy dagg ba beneen yoon. daal di waajal tournée bi. tournée bi moom du yomb nañu Sénégal xaar. du yomb tournée bi du yomb parce que xam nga rek ñun njëkkoon nañu jóg dem Kolda parce que foofu mooy suma town quoi suma yaay foofu la dëkk suma pap foofu la dëkk demoon nañ fa ci période corona bi def sensibilisation am ay kilifa yu ñu jàppale jox ñu xaalis bu bari nag ñu dem fa yóbbu ay masque ay affaire def social foofu ñibbisi mais depuis loolu ñu ngi demandé quoi ñu leen di xamal ne nag ñun ñu ngi ci yoon wi mën nañ ni Kolda la ñuy njëkkee nag bu ñu jugee Kolda Ziguinchor. waaw Kolda la ñuy njëkkee mbay ci sa wewu tànk. waaw Kolda waaw fa la ñuy njëkkee ndax sama yaram day daw ngay dugg sama village u yaay gis ñu def sama photo bu mag. ngay dugg sama village u papa gis ñu def sama photo bu mag. non fierté nga nag fierté nga. waaw ñoom ndeysaan affaire bi rëy. nekk benn affaire boo xamante ne daf ma gën a def gaynde te xam nga Balde Banna moom gaynde ngay nekk waaw. Balde Banna du ay fo. du ay fo xam nga li may wax rek du ma géwal te maa ngi woy yàlla def na may bégale. waaw kon nag àdduna mi ngi noonu ñuy waaj di ànd ak nag site internet bu mag bii la ñuy àndal muy couverture bés bi yëpp Ox TV gis nga léegi nag bu ñu defee tournée Casamance nag Dakar la ñuy teere Dakar nag moom duñu laal boîte bu ndaw. Dakar dañ koy rëppatal. bu ñuy ñëw parce que lu tax duñu laal boîte bu ndaw mooy Casamance yëpp ay bu fekk si. dañuy ñëw am lu ñuy jëli. buñ ko jëli jee nag gars yi dañ ne pourquoi booy bi engagé lii. waaw dëgg-dëgg bu boobaa dañuy xam ne ku ñeme ku nekk dañ laa déy rek Papis. est-ce que lu tax booy bi engagé lii waaw boobaa nag booy bi su ko engagé ba pare gars yi dinañ xam ne nag booy bi am nay mbokk. te dinañ xam ne booy bi ba nit ñi di wax boobu mu ngi liggéey. boobu mi ngi liggéey xam nga ni ku def album 15 titres. barki Serigne Fallou. doo ragal de 15 titres mi ngi sama album. te ñaata single laa génne. ëpp na 10. comprendre li ma lay wax sama carrière yàggul. bu fekkoon damaa tëdd di nelaw ñaari single laay am génn ci ngénte yi di fàtt nit ñi fu ma jaar naan maa fi woyoon lii mais lu ma woy romb naa ko. comprendre non man dama gëm sama bopp. billaay tey su ma la woyoon yow. mu génn tey fàtte naa morceau bi. maa ngi ci leneen succès bi yow yaa koy yenu yow mi ma woy mais man dem naa. parce que dama am loo xam dama ko gëm
comprendre nga du ma concurrence nag soo ma tegee bët sax romb naa la du ma concurrence ak kenn xeexuma ak kenn li ma gëm mooy li ma soxla dama koy jëli te dama koy jëli. jikko gaynde barki Serigne Bamba raguluma li may def ma am moyen ñàkk am moyen laa yemale toog sama néeg bi di lekk mbaxal barki Serigne Bamba lu ma war a def dama koy def. waaw loolu de dëgg la si dignité la bopp. ci dignité la bopp quoi parce que nit ki tamit am na loo xam ne kenn du la ko wërali. waaw yow yaa koy jëlali sa bopp téye ko sa loxo te ñu nekk sama ginnaaw bu ñu gisoon ci man ñàkk fayda ak wala ñàkk benn affaire dem nan mais chaque jour li ma leen di wax rek li ne ci man la ñuy dund te loolu la ñuy dund. billaahi wallaahi yàlla moo ma tiim. jërëjëf kàddu yi am na solo mi ngi mel que ni simili yaa ngi ñuy won que ni li ñu desee bariwul mais balaa boobu dinaa la bàyyi nga tàggatoo gërëm ñi nga bëgg a gërëm parce que am nga ay nit yoo xamante ne nag Papis dañ laa bëgg. di sonn ci yow am ay kilifa yoo xamante ne nag moom wax dëgg yàlla ñoo la dooleel. waaw bu njëkk bi maa ngi gërëm sama xarit Lulu Ndiago nga xam ni tey lu ma doon moom la dafa yàgg di sonn ci man Lulu depuis l'âge de ay xale lañu ñu daan bokk nekk. boobu ba tey bàyyiwul maa ngi gërëm Issa Touré Aliou Diawo Abdourahmane et puis di gërëm sama benn jigéen boo xam ne nag Lion la moom laa woy temps yi muy morceau bu bees bi toj dëkk bi muy Tipa la Lion. non taxawal foofu moom dama la fay arrêté Tipa nag moom li nga ko woy nag dafa rëy Papis barki Serigne Touba dangaa woy Tipa ba woyaale képp koo xamante ne jigéen nga man woy bu ma koy dégg sama yaram bi day daaw. noonu la demee parce que dama ko woyee xol te lu jógee ci xol lay dellu Tipa dafa nekk benn jigéen boo xam ne doomu Kolda la. waaw ba pare problème am yëpp mooy daara yi lay dugg def ay social moom fu am problème mi ngi fa nekk jigéen Dakar fii la nekk ak ñun di liggéey respecté boppam mais lu mu am yóbbu na ko Kolda waaw man tamit ma nekk di ko suivre mu nekk suma xarit morceau bi mu génnee sax billaay daf ko dépassé daf may woo téléphone du xam lu may wax ma xam ni dafa am fu mu ko toll parce que teraanga rek la waaw ma koy gërëm moom bu baax Tipa la Lion waaw di gërëm aussi Abdourahmane Baldé Droit moom tamit bàkk naa ko lu garaaw Thierno Khadim Mballo maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp di leen siyaar di leen màggal di leen daal Papis a ngi nii waaw Papisu Sénégal la waaw. waaw Papis dañ lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ci dalal bi gërëm nañ la bu baax parce que fi mu ne nii ku nekk xam na ne Sénégal temps amul mais wax dëgg yàlla compal nga ñu ci ñu lay gërëm bu baax ci respect boobu nga xam ne doxale nga ko ak ñun may gërëm mbokk internet yi nga xamante ne ñooñu doon seetaan mais balaa boobu tamit dama leen di fàttali yéen a ngi woon seen émission Comédie des célébrités su ngeen ko déggee nag képp koo xam ne célébrité rek dinañ fa dem xool la waxtaan ak yow comme niñ ko defee ak Papis nañu yeneen ñi xaar dinañ ñëw bientôt incha allah mais balaa boobu damay terminer daal di gërëm ñi nga xamante ne mooy sama réalisateur ak sama cadreur Aliou gërëm naa la xale boobu nga xam ne lu mu cadrewul baaxul damay ñëw tamit si sama càmmoñ ki nga xamante ne moo di Mamour mu sell mi Mamour mooy sama réalisateur en même temps tey tamit dafa cadré gërëm naa leen bu baax yéen a ngi àndoon ak seen doom seen xarit Khadija Rasoul dama leen di jox rendez-vous très prochainement rek mais balaa boobu damay bañ sama maquilleuse mere ma ñu koy wax Pendita Diène moom mi nga xamante ne moom ma capp-cappal ba ma xaw a neex a xool Pendita gërëm naa la bu baax a baax dama leen di jox rendez-vous très prochainement ci Comédie des célébrités à bientôt lay doon Papis merci.